mi ngi ci suratul infitar ne innal abrara la fi naim ñu baax ñépp la fi naim naim dana tekki aljanna daru naim am na ci turi aljanna yi waaye nee na ñu baax ñépp soo gisee ñu di leen tudde ñu baax mel ni jeexaluñ dara dañoo toog ci toogu bu ñuy wax doylu rekk ku leen gis defe ne lu ne yor nañ ko te yoruñu dara waaye dañoo toog ci jotaayub toogub doylu yam ca waaye wa inna al fujjaara la fi jahim moo ñu sonn ñépp di kër-këri guddi ak bëccëg it dañoo séen ab toog bu ñu bëgg a toogi saa bu ñu ko gënee jege mu gën leen a sori te toog boobu moo tudd ñam masle loo gis bëgg ca kuy def lu mu gis bëgg ca nag lim yor du ko gis inna al fujjaara la fi naim la fi jahim am na beneen aaya boo xam ne sayiduna ibrahima alayhi salaam ci ay wooteem loolu mi ngi ci suratu shuara ma nga cay wax yàlla mooy kan ñam ko doon waxal ndax la tax mu doon wax yàlla mooy kan bay jëfandikoo baat yooyu lañ xamoon ci yàlla ñoom mooy yàlla joo xam ne nit moo koy defar ci ay loxoom ci ay yoxoom muy lu bokk ci bant wala lu bokk ci suuf mu tabax ko wala mu yett ko waaye ba mu leen di wax yàlla mi mooy kan mooy yàlla miy dundal nit ñi te moo leen fiy jële ku fi jóge moo ko fi jële walladi yumiitunii summa yuhyiinii yàlla mi nga xam ne yumiitunii tuddewu ko dund ba yàgg mu faatu waaye lam tuddee mawt foofii mooy ñam mas la rek bari xeemeemteef yàlla mi rey sama xol ba xeemeematuma dara lu dul moom summa yuhyiinii mooy dundal ma ba ma mel ni ku fi du jógeeti ndax lim ma dundale dafa ma teg ci toogub doylu am na beneen aaya boo xam ne mi ngi ci suratu an-naml fii ka doon wax di wax ne laa ara al-hudhud fa qaala maa li laa ara al-hudhud am kaana min al-ghaa'ibiina la u'adhibannahu 'adhaaban shadiidan aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin mooy la u'adhibannahu 'adhaaban shadiidan am na ñu ko firee su ñëwaatee fii xawma fu mu nekk waaye bu delsee danaa ko solal mbubbum ñam maslaay mbubbum xeemeemteef lu mu gis bëgg ca danaa ko tegub coono mooy danaa ko tegub coono rek ndax nit lu mu bari le ñépp gëstu nañ gëstu yuñ teg loxo ne lu nit bari le bu tàmbalee dox ak tànkam balaa sonn dana romb lu moomut lu bari te xamul sax ko moom waaye la u'adhibannahu 'adhaban shadida mooy danaa ko solal mbubbum ñam masle xañ ko ba faw mbubbum doylu te mooy di xool fii rek di xool fu jege te bañ di xool fu sori di jéer bu ñu demee ci alxuraan it seydina daawuda alayhi salaam saar woowu noonu la tudd alxuraan mi ngi nettali ci lu mu bëgg a jàngal nit ñi lii daf koy jaar ci nit ñu baax su jaaree ci nit ñu baax ñu ne lii dafa woon nañ ne mënta am yéemu ca lool te ñu baax ñi nag ña ca gën a baax mooy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam boo demee saar woowu ñu tuddee daawuda ñenn ñi di ko wax saad danga ca fekk wa hal ataaka naba'ul xasmi id tasawaru almixraaba id daxalu ala daawuda fa fazica minhum qaalu laa taxaf xasmaani bagaa bacduna ala bacd faxkum baynana bilxaqi wala tushtit wahdina ila sawaa'i siraat inna haada axi lahu 99 nacjatan wa lii nacjatun waaxida fa qaala akfilniiha wa cazzanii fi lxitaab qaala laqad zalamaka bi su'aali nacjatika ila nicaajihi wa inna kathiiran min alxulataa la yabgi bacduhum ala bacd illa alladina aamanuu wa camilu saalixaati wa qalilun maa hum. Seydina Daawud alayhi salaam day waaraate ba yàgg tasawur mooy ku dugg si ci am néeg te jaarut ci bunt wala mu dugg ci kër te jaarut ci bunt jekki-jekki na ñoxeet rek
ñu bëgg a daw mu ne déet toog leen ñun kat dañoo bëgg ku ñu àtte ñun ñaar ñii Seydina Daawud ne lu mu fekk moom alayhi salaatu wassalaam yàlla dafa doon jaarale ci moom lu mu bëgg a wan nit ñi xamal leen ne kenn ku nekk bu jàppee ci lim yor mu doy ko sëkk bu xoolul yi fi keneen rek yaraa nga mën na ko bañ a dal ñu ne ko ñun ñaar ñi daal lañ bëgg nga àtte ñu àtte bu jub bul faral kii bul faral kaa te yaakaar nañ ne sax loolu mooy am ndax xamoo ci ñun ñaar ñi kenn mooy nu mu demee mu ne kii daal am na téeméeri nag wala ay sëll wala ay gool yu manqué benn juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent man mii awma lu dul benn wenn gool wala wenn sëllu kese mu ne na ko jël dolli ko ci lim am muy téeméer man ma ne tocc toog mu ne ko wax dëgg loolu di ko wax moom loolu mu ne su ko dégg fekk moom dafa am ci ñi àndoon ak moom loolu alxuraan a ko wax koo xam ne daa am lu mu yoroon daal mu yittewoo ko li muy doonoon ab yonent gisatu ko waaye li waa jot daal la soxla bi mu ko soxlaa nag pexe mu def ba war caa jot pexe moom yàlla du ko antul ba yàlla dogal ab xare am mu yabal ko ca xare ba koo ko dem des fa mu ne ndax yàlla kon la ma soxla woon ci moom te mënu ma ko woon a am ma far ko féetewoo gën a nekkatu fi yàlla yabal ay malaayika ci moom jàngale ci moom xam ne kenn ku nekk lam yor bu ko doyloo du am kersa mu ne loolu de ku ko def tooñ na newaat teg daal di ne mbaaru man la ñuy wax wa anaaba fastaghfara rabbahu wa anaaba fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaaba mu ne ñii de man mii la ñuy waxal man mii la ñuy waxal nag kenn wërta am kersa bu dëgg daanoo ci sa kaw nga nangu koo wax loolu nag alxuraan la soxna Xafsa joxe na ci misaal ba muy waxtaan ak baayam waar koo waar te lépp mi ngi ko teg ci lu mu xam lu tegu ci loxoom lu tegu ci gëtam soxna Xafsa doomi Seydina Omar la radiyallahu anhuma yonent bi nekkoon na ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw fekk baayam di génn comme niñ koy waxee mu ne ko bàyyi mënoo woon a sol mbubb mu mel nangam ndax fa nga jëm moo laaj loola mu ne ko yow de da nga neex a waxal ndax dëkkoon nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëkkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara waratu koo jaaxal ci di dem barab di sol lii wala laa ne ko kenn ku nekk day ñu dëkk ak moom ñoo koy gën a xam mu ne ko kay mu ne ko yow mii nag kon lu ñu la wax jaarale ko yonent bi da nga ko xam mu ne ko bismillah mu ne ko xanaa xamu woon ne yonent bi at yi mu doonub yonent yépp sallallahu alayhi wa sallam musta tegale yetti cin yi nit ñi teg seen kër yi teg defar ndékki teg defar añ teg defar reer musu koo matale léeg-léeg mu xëy ndékki te du am lu mu añee léeg-léeg mu añ te du am lu mu reere léeg-léeg mu reer xëy ne tocc du am lu mu ndékkee ba tey waaye it léeg-léegaa ay malaan yam daan sol sallallahu alayhi wa sallam yenn yi fagg a fagg ba bu koy gupp day dugg fi barab suturlu fa gupp ko génnaat sol ko léeg-léeg it mu xottiku mu di ko gaar Bilaal noddu yàlla xam na ne bu gaawut àggal ko doo am lu mu sol dem ca te moo doonoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu waral loola mooy daa toogoon ci toogu bu ñuy wax doylu yem ca kepp Seydina al-Busayri nee na ci ay téeréem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama àggoon na ci taruk jamono doj yi ñëw naa ko tee nga ñëw jaay
def ñu ay wurus jaañu ndax nga am loo lekk ak naan mu ne jomm naa ko li ma yàlla cërale sorente naag may wutaat leneen di ko ci jéem a dolli ma di ko xajamal wa raawadathu ljibaalu shummu min dahabin an nafsihi fa araha ayama shaman kon loolu misaal la ci ne nit ki dafa war a am ak doylu gu mat sëkk te fas yéene bu xasee ba toog ci doylu bu mu fa jógeeti bay xëccoo ji loo xam ne dañ leen ko yaa ko moom ak moomoo ko wàllu jóg di waaj sëñ Falilu Mbakke ñi nekkoon Tuubaa ay jamono am na rakkam ju jigéen jum bokkal Sëriñ Tuubaa doon ko yóbbul doomam ju doon dem kër doomi sëñ Fallu jooju mi ngi dund rakkam jooju doon ko mu woowoon ko di ko yóbbuloo doomam ji dem kër mu dem waaj ba agsi bi ko sëñ Fallu gisee dafa du moyu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un laggal dindi yii nga sol ak yii nga takk xanaa xamoo ne yow sa waajtaay du looy sol wala looy takk yow sa waajtaay mooy ku la gis waaru ku la gis yéem ku jëflanteeg yow ne ah waaw kay kii kay nii la war a mel xanaa xamoo ne yoway doomi Sëñ Tuubaa acca laggal dindi ji ko te ñëw ndax nit li muy gënee moroomam waajtaay du ko wane alal ju muy yor du ko wane kenn ngi nii koo xam ne ay bor da koo sonaloon lool ku ne mu leb la ba mënut a génn te bokk yi bokk na ci nganti aljuma dem julli ji aljuma bari bor ba mu baree bor ba nga xam ne mënut a génn julli ji aljuma amul fenn fu mu ko yaakaar a fayee ndax xalaatut leb di ci dolliwaat mu jaar ci fi ma ngi daan wax bañaax mooy jékki-jékki rek génn kër gi te doo jaar ci buntu kër bi daw dem ci beneen dëkk dal ca jàkka ja léegi la ñuy defal ci dëkk yi ay daliwaayu nit waaye ñu baax ñëpp fu ñu mësaan dem ci jàkka ja la ñuy wutali ndax mooy kër yàlla moo tax benn waaye nee na léegi de Sénégal bu fi yàlla ñëwee dutu am kër dutu am fu mu dal ndax jàkka jóge diwa ko moom jàkka yi diw la ñuy wax ba mu dalee fi jàkka ja mu julli ñaari rakka tahiyatul masjid tàllal loxoom yàlla ne yéen malaayika yi nga xam ne yéen la yàlla di yónni gisuma leen de waaye gëm naa ñu am ngeen nee leen yàlla li ma indi fii ci dëkk bii ma dal ci këram gi mooy damaa bari bor lool ba mënatuma génn te awma fenn fu ma ko yaakaar fu dut ci moom léegi moo fi sës bi mu ne gamm benn waaye ne ko pëgg mu jóg junni la amoon ci bor te junni léegi la yomb waaye jafe woon na bu yàggutoo fii ci Sénégal doon nañu wax ne junni lu ko waaye dugal rek ca nga aw lu waaye lu mën a doon boo ca bokkee dogal joxe ca junni lu ñuy def dañ laa war a woo ndax ca nga benn waaye ne ko pëkk mu jóg mu tàllal ko ñetti junni mu ne ko lii nag mu ne ko man kat dama gént ñu ne ma demal ci jàkka ja koo fa fekk nga jox ko ñetti junni te yow la fi fekk nee ma nag ñetti junni yooyu soo ko joxee ba noppi na nga dellu si waat fi noonu ñu seet nañu def ak yow mu ne ko ah kon dañ la yónni mu ne ko waaw mu ne ko man kat kon damay ànd ak yow dem ci ka la yónni far